xoolal jamono yi ñu romb fitna yi nga xam ne moom moo amoon ci réew mi ñi ko taal laalagu leen waaye ñi nga xam ne seen yoon nekk si ñoom la laalagum kon jeexagut war fa laa wax de laalagu leen waaye ñi ma laal ñoo ñi nga xam ne seen yoon new si ñoom la laalagum moo tax yàlla ne waalamu anna allaha sadidul iqaab fi nga fitna bu ñëwee rek mbugal lay àndal fitna du ñëw moom kese saa ñëwee day ànd ak mbugal lay àndal mbokk bi li yàlla wax suura Baqara ne wal fitnatu asaddu min al qatl nee na fitna moo gën a tar sax dee dañ laa teg dee sa kanam ne dee ngi nii ñu ne fitna mu ngi nii tànn si benn tànnal dee nga ba def fitna wal fitnatu asaddu min al qatl ndax fitna yow dana siy feeñ nga dee woon sax moo gën nga fekk fitna boobu moo répété waat ko mu ne wal fitnatu akbaru min al qatl ñu xoolee ñaari baat yooyu daf ko dañ siixa ñu tuddee afal tafdiil da ci fandikoo kon yàlla nee na fitna moo gën a tar li nga xam ne mooy dee mu waxaat ne fitna moo gën a rëy dee xoolal fitna ñu taaloon ak si weer yi passé wala si fan yi passé ñu bari dee nañ si fukk amu teg te boo leen woon ñoon par benn dem seen kër par kenn seen yoon new si waaye ñoo si dee ñu si gaañu kat xamuñu moom mu toll yàlla subhanahu wa taala waxat ne ci sourate Anbiya kullu nafsin zaiqatul mawt bakken bu nekk dina mus dee wa nabluukum bis-sarri wal xayri fitna dina leen nattoo loo xam ne ay lay doon mu nekk fitna si yéen wala ma nattoo loo xam ne yiw lay doon mu nekk fitna si yéen ndax fitna ñaar la am na fitna boo xam ne ay la mooy bi ñu romb temps yi passé wala bi ñu romb gum temps yi passé am na fitna boo xam ne yiw la waaye bu yàgg day nekk ay innama amwaalukum wa awlaadukum fitna wala indahu ajrun azim boobu yiw la si ki nga xam la mooy alal ak mu koy dépassé bu nekkee xamul luy alal ak mu ko dépassé bu léegi day nekk sarba si moom ay lay doon si moom say doom yi bu nekkee yaroo leen bu pare dafa mujjee nekk fitna si kaw te fitna bu bon lay doon yaa ngi ne wa ilaynaa turja'uun yéen ñëpp si mën ngeen dellu